lolu jaba sawi nan la dund ni bari ka dem ñet fayda ba lu way yëkkat fekkal ko ñen ci bëne dañuy xébar ñu ñu joy dañuy xébar ndax dafa am téw bu len dal bu tud alwahid sawi ni ko lan moy wax di yaasu mu nu xubbu dunya wa karahiyatullah bëgg aduna ak rek bëgg aduna ak rek ñu am ndax su fekkee ne da nga ragal dee nga xam nga ne gannaaw dee amuloo fa dara ndax mboolem xeetu paraal buñ wax ne boo ko yelloo gannaaw dee nangam ngay def defuloo ko kon yow dee arrange wu la ko dee arrange wu dund ma di arrange wu dund ma di moo tax ku la gënee juma ngee la gis ragal dee même bu gëmul lekk rawatina su gëmee fekkee nag kon xubbu dunya bëgg a dund te defee ne juma tubaab yee lay tax a dund mooy tax tubaab di napp leen lu ñu leen nekk tegal bëri na jiitu réew bu dem ca marché ba ba muy dem kanam dalu ndax xam na ne ñi mu jiite daxul fii mu dem waaye fa mu dem ndax xubbu dunya ndax dafa yore mbirum àdduna te mbirum àdduna moomu tubaab yàpp ci jàppale ko te su ci tubaab bi génnee loxam mu yàpp la ko dem mu nëbb ko teg moo tax xubbu dunya lu ñu daal mën a ko teg mbokk julli bi en tout cas tubaab ñoom li ñu décidé ñoom ñu ci li mu laaj ci mooy defee lu mu laaj ci toolee itam nag nañ ko sol te mooy àdduna bi kenn du fi tegati Mouhamad dara kenn du fi tegati yow yàlla Mouhamad fay loolu nag mën nañ koo réussir ci ñu bëri a bëri jullit bi waaye jullit yëpp duñ ko nangu lu mu yàgg yàgg dana am duñ yoxam du ñu nangu ko laalu jàll ñooñu nag ñoo leen leen a tere tere mele ni te ñooñu dañuy bëri ci de allahuma aksir amtal haula yàlla yàlla nga bëri jamu ñooñu ñi nga xam ne duñu nangu ku tudd yo ci àlla Mouhamad seen dund yàlla nga bëri seen jamu yàlla nga leen dooleel yàlla nga leen nangu yàlla nga leen de rey ci lislaam yàlla ko yàlla defal ñu ko bëgg ñëpp ci barki yo ci àlla Mouhamad salaa salaam aqulu qawli hada